بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ñu del si waat kon ci suñ tafsir bi ñu tuddee ak tafsiraat al muxtasara lil qiraat al ashra al mutawatira démb ñëwoon nañ ba agsi ci bopp sumun si muy wa mallahu bi xaafilin amma taamaluun ak yaamaluun ki nga xamee ne nii moom la ñuy tàmbalee tey ci li ñu wutewaat ci fars bi ñoom qurraul ashra yi mooy ci baatub al qudus ci qawluhu taala walaqad aatayna muusa alkitaaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa aatayna isa bna maryama albayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus baatu qudus boobu lool fa lañu wuutee waat ci farsu bi ñaari njàngiin moo ci am mooy al qudus boobu nga xam ne moom ngeen xam al qudu di damu daal gi bu ñaareel bi mooy al qud di sukkoon daal gi al qudus goog nga xam ne mooy sukkoon daal gi man ibnu kasir moo koy jàng ci qurraaw yi fu baat bi roote ci alquran ci ñetti barab yim loot muy fii ayyadnaahu bi ruuxil qudus ak ca booy waaje jeexal saar wi ca tilka rusul waxit wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus wa aataynaa isa bna maryam albayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus walaw shaa allah fii afa kullama jaakum moj topp bi leen ñetteel de qul nazzalahu ruuxul qudus ñetti barab yooyu mu rot ci alquran quraaw yëpp dañuy jàng qudu ibnu kasir di jàng al qudus di sukkoon daal mi ngi bokk ca baat dañu waxoon ci husu an bañ koy wax ne ay baat yu bari la yoo xamee ne ni quraaw yi dañ cee wuute mu tëggoo fon lan ñenn ñi di jàng fon ñi ci des di jàng fon moo xam ci qudus gi wala nukuran wala roban wala xutuwaati yooyu yëpp wala rusul ak subul yooyu yëpp ñam ñuy gàmmu am ñuy sukkoon ñaar yooyu yëpp nag benn bu ne ci ñi nga xam ne jàngin yi la ni ko ahlul luxa di waxe ñaari yu dagan la yoo xam ne yu rafet la ndax dàmm gi daa gën a diis ñi nga xam ne gis nañ ne dàmm gi dis na daal di sukkoon luxa la ci luxal arabiya rek xurufatin ak xurufaat xurubatun ak xurubaat am jeex bu dee al qudus li muy firi mooy ab taharatu am ñu ne al barakatu sun borom tabaraka wa taala fii mi ngi wax ci Isa alayhi salaam daan ne ñun ñoo ko joxoon suñu la aaya yu leer yooyu suñu lay yu leer yooyu ginnaaw boo xamee ne nii waaw Musa wala qad aatayna Musa alkitaaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul ñoo joxoon Musa ñi nga xamee ne ci yahud yi la doon wax ci ñoom la ñëwoon ci suñu borom ci ñoom la doon wax ne ñun ñoo ko joxoon téere boobu yi ginnaaw it ñu daal di cay toftal ay yonente yu bari Isa ñu ñëw it daal di ñëw moom ñu jox ko ay laay yu leer nañ ñi wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus ñu daal koy dëgërale nag ruuxul qudus bi borom xam-xam yi dañ cee wuute lan mooy ruuxul qudus am ñu ne ruuxul qudus lim ci jul mooy ruu gi moo doon ci moom suñu borom tabaaraka wa taala ma ngi ñu koy wax ci fu bari ne wa kalimatuhu alqaaha ila maryama wa ruuxum minhu mooy loolee jibril waroon ci yaayam maryam ruugoogee suñu borom tabaaraka wa taala wallu woon jibril mu daat koy wol moom ko waxee ne wa ruuxum minhu suñu borom daat koy
askanal ci boppam ngir tànn gi mu ko tànn ak teral gi nga xam ne nii moom la ko teral waxaat fee ne fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa ci suñu ruux kon am nañu ne ruuxul qudus bi loolu la ko suñu borom tabaaraka wa taala dëgër maanaam sellal gum ko sellal ak laabal gum ko laabal am ñu ne ruuxul qudus gi mooy injil mi nga xamee ne ni alxuraan dañ koy tudde ak ruux mi dundale xol yi ni ruux di dundale yaram yi naka noonu injil gi rek ruux la woo goo xam ne sun Isa da ci doon dundal naka noonu waa banu Israil ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dundale alxuraan ji ni muy dundale xol yi naka noonu tawreet injil ba it jamonoy Isa noonu la doon dundale xol yi ndax moo leen di defar moo leen di jubal moo leen di jubbanti am ñu ne ruuxul qudus ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala ala kulli xaalin yi yépp ay wax la yoo xamee ne ni ndax suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci ne qul nazzalahu ruuxul qudus min rabbika bil xaq kon al qudus ñu ne mooy suñu borom tabaraka wa taala wa ruuxuhu mooy jibril kon loolu lañu baatu qudus ñoom kon dañoo teqalee ñu ñett ñi ñii dañoo wax ne ruuxul qudusi ci boppam mooy Isa am ñu ne mooy injil bi boo ko boolee suñ boroom daat koy idaafa ci boppam ni mu ko wax ne qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bil xaq qudusi gi nag di suñ boroom tabaaraka wa taala ndax moom mooy al quddus ku sell ki kon suñ boroom tabaaraka wa taala mi ngi wax ak foofu ba tey banu Israil Isa mi ma wàcce ci moom bayyinaat yii mooy yu leer nañ yi nga xam ne moom moo leen di indil tàmbalee ko ci injil ba waaye nag dëgëralal ko ruux googi ci ñi nga xam ne dañoo wax ne moom mooy ruux gi suñ borom tabaaraka wa taala wal ci moom nga xamee ne nii nekkut injil bi ci boppam wala laaye yi nekk lam doon wax fee qudus gi ba tey daal di nekk ruux gi daal di nekk l'injil ndax ay yi suñu borom tabaaraka wa taala joxoon Isa gis nañ ko ni mu bare muy dundal ña faatu woon ci ndigalu suñu borom wéral ña taxoon wala ñu gumba la ña muuma woon loolu lépp ci ndimbalal suñu borom ci kattanuk suñu borom jox ko rek ne ko defal la ci amoon waaye du moom ci boppam moo ko doon def loo tax suñu borom ci suuratu Al Imran bi ñëw day wax ne bi iznillah ci suuratu Maida muy wax bi izni yooyu yëpp kon suñu borom tabaaraka wa taala moo ko joxee ngir ñu war koo gëm yahud yi nag la nga xamee ne nii moom la leen Isa waxoon ca Linjiil naka noonu ñu jàngoon ko ca tawreet ba dañ koo bañ loo tax suñu borom tabaaraka wa taala daal di wax ne rëbb na leen ngir bañ ga nga xam ne moom lañ bañ ak weddi ga nga xam ne moom lañ weddi lañ leen waxoon le mooy ñëw ci kanam ne bal la'anahumullahu bi kufrihim wa qalilan ma yu'minun te moo ne day lañ weddi mooy dëgg jii di alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Isa leeraloon na leen ko ne wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad loolu Isa waxoon na leen ko jàngoon nañ ko ci tawreet it looloo tax ci tawreet ñu fekkoon ko fa mu leer nañ ñi xam ko comme ni ñu xamee seen doom yooyu ni ko alquran waxee ne allazina aataynahumul kitaaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum ñu xamoon ni ko it taxaw ko it di ko néggandiku ak li ñuy wax seen fukki xel kenn ku ne di ko toqamti ko xam ne lee mu ñëw ñoom loolu moo leen yóbbu woon ca Yasrib googu ñu dem fa ndax ñoom saam lañ dëkke woon ngir xam ne yonent bi waaj a feeñ bi mujj a feeñ ci foofu yi côté yooyu lay dëkk ñoom ñu jàppoon ne nag ci ñoom lay bokk ba mu ñëwee bokkut ci ñoom nag ñu daal di bañ moom la suñu borom tabaaraka wa taala wax ci alquran ci laay sës ci yi ne walamma jaahum kitaabun min indillahi musaddiqun lima maahum wa kaanu min qablu yastaftixuuna ala alladina kafaru ba nga xam ne andil na leen ab téere moom yonante bi boo xam ne day ñëw di dëggal la newoon fa ñoom mooy ci seen tawrit boobu Linjiil mooy yonante bi leer nañ ñi te bu njëkk kat ñoom ñoo doon kawe lu ci kaw arab yi di leen wax ne leen léegi tey ci kanam tuuti am na yonent bu mu waaj a mujj bu mu ñëw boo xam ne mooy mujj ñëw mooy yonent bi mujj ñëw ci jamono bu ñëwee danañ ànd ak moom dañeen ñuy fonto danañ leen duma ba faagaagal leen comme ni suñu borom tabaaraka wa taala faagaagal leen xeetu Aad ak Iram
yonent bi ñëwee nii ngeen ñuy fontoon noonu la ñuy ànd ak moom ray leen yéen ñëpp waaye yàlla ngir ñoom dañoo jàppoon ne yonent bu ñëwee ci ñoom lay bokk ndax mboolem yonent yi ko jiitu woon yépp ci ñoom la bokkoon Isaak sëti suñ maam Ibrahima yépp ci yahud yi lañ bokk mooy banu Israil ñun yonent yi ñun néew ñoo ci nekk arab ñenn ñi ne ñeent ñenn ñi ne juróom waaye mbooloo mi mu bokkoon ci ñoom moo tax ñu jàpp ne kii it bu ñëwee ci ñoom ak seen tawreet seen téere yi ko wax ne leen mi ngi ñëw kon ñoom xamoon nañ ko mu leer leen nañ ñu toog di ko tàqamti ko ba mu agsee nag bokkut ci ñoom ñu daal di bañ waaw donc sun borom tabaaraka wa taala fa lammaa jaa'ahum maa harafu ba mu leen andilee la leen leer nañ ne dëgg gaa ngi nii kafaru bi daat koy weddi borom daal ne fa laanatullahi alal kaafiriin léegi nag li tax ñu weddi ko moom la suñu borom andi aay yi nga xam ne ba topp ci bii mooy beneen baat bi ñu wuti mooy an yunazzila allahu min fadli kon bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala allahu baghyan an yunazzila allahu min fadlihi ala man yashaa'u min ibadihi an yunazzila googi ba tey qurra yu wuute ñi ci ñaari njàngiin noonu ñu ko dégg an yunazzila ñi ci des mooy dañ ko diisal sadda zay ñi ci des di jàng an yunzila mooy bu njàngiinu beneen bi an yunzila googi mooy njàngiinu ibnu kathir ak abu amru ak yaqub ñoom ñett ñooy jàng baat bi fu mu mën di ñëw ci alxuraan su fekkee daa nekk fi'l mudaari ba noppi tàmbalee ak taa tàmbalee yaan nañ koy wax ndax moo rot fii an yunazzila allahu min fadli ak ci kanam tuuti ay yunazzila alaykum min xayrin min rabbikum maa yawaddu allazina kafaru min ahli kitaabi wala al mushrikina an yunazzala ba tey moo xam yunazzala waaye na tàmbale nekk fa la mu daar boo xam ne daa tàmbalee yaaguñu dàmm wala mu tàmbalee taaguñu dàmm yasaluka ahlul kitaabi an tunazzila alayhim kitaaba min as-sama wala mu tàmbalee nuun guñu dàmm la mu ne xataa tunazzila alayna kitaaban naqra'u boobu taala waaye ba ko jiitu mooy wa nunazzilu min alqur'ani ñett fi'lu mudaari daal bu nekkee nii fu mu mën di ñëwee ci alquran baat bii nekk fi'lu mudaari boo xam ne daa tàmbalee yaaguñu dàmm wala taaguñu dàmm wala nuun guñu dàmm ñaari njàngin yooyu moo ci am yunazzila wala yunzil tunazzila wala tunzil moo xam wala tunazzala bu mu ci mën di doon tunzal ba tey wala nunazzil ak nunzil ñaari njàngin yooyu moo ci am léegi nag ibnu kathir ak abu amru ak yaqub ñooy ñi nga xam ne ñoo koy borom qaayida bi fu mu mën di ñëw ñoom ñoo koy woyofal ñi ci def di ko diisal lu dul bërëb yi ñu ci génne am ñu ci dëppook ñoom am ci ñoom léeg-léegi ñu génn waaye qaayida amma bi moom ñoom ñett ñi ñoo ko moom di woyofal ñi ci def ci qurraaw yépp di diisal xamsa kisaay ak xalaf dëppook ñoom ci yunazzila boobu bu àndik xayr te ñaar la ci alquran mooy benn ba ci suratu luqman inna allaha indahu ilmu saati wa yunzilu al-ghaytha ak wa huwa alladi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu ca suratu shura booba ñoom borom qaayida bi ñëw nañ ba noppi mooy ñoom ñett ñe waaye xam sa kisaay ak xalaful asr da cay dëppook ñoom kon ñoom juróom benn ñooy jàng yunzilu al-ghaytha ñu ci des di jàng yunzilu al-ghaytha kon foofu la xam sa kisaay ak xalaf daal di dëppook ñoom ñaar te wax nañ ne benn ñëw am ñu ñëw dëppook ñoom ci bërëb yépp wala léeg-léeg kenn ci ñoom génn ci bërëb yu néew la waaw qaayida amma bi noonu la waaye ci suuratul an'aam nag abu amru ak yaqub ñoom foofa dañoo wax ne dañuy tax fi fu mën di ñëw foofa moom dañoo diisal dëppook mbooloo mi mennum ibnu kasir di fa woyefal mooy qul inna allaha qadirun ala an yunazzila aaya foofa moom ñoom ñaar ñi nga xam ne ci waa qaayida bi lañ muy abu amru ak yaqub dañuy diisal di sadda ànd ak mbooloo mennum ibnu kasir di jàng ala an yunzila aaya boo demee ci suratul isra nag ñu daat fay safaane ibnu kasir mi nga xam ne moo doon woyofal mi menn moom te bokk ci ñi nga xam ne ñooy waa diis woyofal gi noonu moom moo woyofal fii ci lanham abu amru ak yaqub te bokk ci waa woyofal gi daal di diisal fii ci lanham waaye ñu daal koy fay ko fee ca lisra ginnaaw ñaar lañ ñaar ya ca lisra ñoom ñaar ñi ñoo koy woyofal ibnu kasir dem diisal ànd ak mbooloo mi mooy wa nunazzilu min alqur'ani
maa huwa shifaa moo njëkk ak xatta tunazzila alayna kitaaban naqra'u abu amr ak yaqub ñooy jàng wa nunzilu min alqur'ani ak xatta tunzila alayna kitaab ibnu kasir daal dem ànd jeeg mbooloo mi kon bërëb yooyu mooy yi nga xamee ne ni mooy yi ci génn feneen fu mu mën di ñëw nag fu dul foofu dañuy dëppoo ñoom ñett ñi ci woyofal ko ñeneen ci def dëppoo ci diisal ko ba mu des wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum ci suratul hijri boobu qurraa yépp moom dañ koy diisal wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum ci suratu hijr ndax foofa moom suñ borom da caa namm niñ koy laale ne moom mooy def ko aw yoon ginnaaw aw yoon dane wa in min shay'in illa indana xazaa'inu daane wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum kon loolu mooy qaa'ida baatub yunazzilu bi bu nekkee fi'lu mudaari'u moo xam yaa la doon wala taa wala nuun guñ damu njëlbeen ga ñaari njàngin yooyu ñoo ci am ak niñ ko faram fàccee foofu sun borom tabaaraka wa ta'aala nee na it yahudi yi li tax ñu bañ a nangu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom a ko yónni te xam nañ ne loolu mu leer leen nañ alxuraan ji mooy dëgg ngir lan baxyan ngir mbewte rek akuk iñaan akuk coxor ngir jàppoon ne lii ci ñoom lay ñëw sun borom dogal mu ñëw ci ñeneen ñu iñaane ko ñoone nag ak bëgg a yàq ci kaw suuf ni muy ñëwee ci yeneen aay yi ci kanam moo tax akuk iñaan akuk coxor moo tax gëmuñu ko waaye leer na leen nañ ne mooy dëgg ne mu ñëwee ci kanam tuuti nag min ba'di imaanikum kuffaaran lu tax hasadan min indi anfusihim ngir ak iñaan gu nekk ci seen biir rek min ba'di ma tabayyana lahumul haqq ginnaaw bu leen dëgg gi leeree nañ ñi ne kii day mooy ki yàlla yónni woon mooy ki nga xam ne ñoom taxawoon nañ di ko toqamti ko di ko xaar waaye jàppoon ne ci seen famille lay bokk ak ci ñoom xeetu yahud mu ñëw bokk ca arab ya tax ñu bañ loola nag fi mu ne nii am na ñoo xam ne nii ci suñ jamono ji ñi ñuy wax ay xawma ay comité lañ xawma ay lan ñoo ngi koy tàmbalee woote di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab yi la ko yónnoon ñun ay nit ñu leen dañoo war a gëm suñ bopp nangam ak nang loolu lépp yi ay xalaat la yoo xam ne mi ngi tàmbalee di circuler waaye jullit bi daa war a moytu lool bu baax xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonte ab arab la ci ñëpp la ko yàlla yónni qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jami'an am ñoo xam dañ koy bañ ngir nii yahudi def ngir iñaan ak jàppoon ne am ñoo xam dañ koy def nag ngir ak ceddo delluwaat ca maam yaak ñun ñoo nekk suñu der bi nii la mel comme ni nga xam ne noonu la xewee léegi yéen dañuy wax ne dañoo bëgg ñu topp arab yeeg les arab yeeg ko moom arab yi am nañ seenu yonant yahudi am nañ seenu yonant ñun nit ñu ñuul ñi dañoo war a am suñu yëfi bopp nañ delluwaat ca maam ci ceddo yooyu mooy yi nga xamee ne nii mooy tàmbali di jóg léegi te ñu bari tàmbali cee fàbbiku waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu andi mooy diine kenn ëppalew ci kenn ñëpp a ci yem liñ ciy ëppalante rek mooy koo xam ne ku ko gën a topp gën caa jaar ci yoon wa rek waaye nekk arab taxu caa ëppale ku dut arab nekk ajam taxu caa ñàkk li nga xam ne mooy sa wàll su fekkee def nga la nga war a def sun borom nee na inna akramakum inda allahi atqaakum kon sun borom nee na yahud yi li tax ñu bañ a nangul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak iñaan ak mbewte rek akuk soof am yaxsuduna naasa ala ma aatahum allahu min fadli yéen a ngi yaakaaroon ne ci yéen lay ñëw suñu borom jox ko ñee te yàgg na leen a jox ay yonent yi daa goree di rek waaye li leen suñu borom defal ci ay yonent defu ko fenn daanaka ñëpp ci ñoom gis nga ba ñuy yonent yi li ñuy bari ñu ne juróom ñoo ciy arab ñenn ñi sax ne ñeent ñeneen ñi ci des yëpp ci waa banu Israil waaye kii ñëw bokku ci ñoom rek ñu daal di bañ ngëneel lu ne lu baax lu ne suñu borom defal lañ waaye ñu gën a yées rek saa yu ñu wëllalanteeg suñu borom rek daal koy teg fee ak keneen du suñu borom li muy ñëwee ci kanam awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqum minhum kon ñaari njàngin yooyu mooy yi am ci baat bi di fu mu mën di ñëw ci alxuraan noppi nañ ci kon bu ñëwee ci alxuraan rek fu mu mën di ñëw ñu xam ne lii moo ca amoon beneen baat bi nga xam ne moo ci topp ci li ñu wuute mooy wallahu basirum bima yaamaluun di topp fii gis nga yaamaluun yi ni mu baree ci saar wi loola tax bëgguñu ko woona tënk ca fa mu njëkk a rot muy nekk loo xam du yomba xam ci kii doog a tam waaye dañ koy bàyyi benn bu ne fam rot ba mu njëkkoon a rot ibnu kasir dong moo ko moom bii ci toppaat gis nga Naafi' dëpp woon caag moom ak Shu'ba ak Yaqub tey jii fii nag moom Yaqub dong mooy ki nga xam ne nii moom mooy ki ko moom fii
mennum Yaqub mooy ki nga xamee ne nii mooy jàng wallahu basirum bima taamaluun ñi ci des ñëpp di jàng bima yaamaluun kon bima yaamaluun ji nga xam ne qul man kaana aduwan moo ñëw ginnaaw moo tax ñuy wax ndax am na yeneen yaamaluun yoo xam ne nii danañ ñëw ginnaaw bi am na yu wéy moom gis nga bi ci mujjoon ba démb dong ibnu kasir ak Yaqub ak xalaf ak Naafi ak Shu'ba maa warte woon na tudd xalaf bi kon xalaf ca la bokkoon ak Yaqub ak Naafi ak Shu'ba dëppoo jëg ibnu kasir tey jii nag fii ñëpp dañuy jàng yaamaluun mennum Yaqub di jàng wallahu basirum bima taamaluun nga xam ne kon xam na taawul xitaab suñu borom nee na wallahu basirum bima taamaluun li ngeen di jëf yéen ñi ak ña nga xam ne ñam doon waxal muy yahudi ba tey siyaaq bi ci ñoom la nekk wallahu basirun bima ya'mal lañ doon jëf ndax nee na leen wala tajidannahum ahrason naasi ala xaya ñi gën a bëgg dund ci ak àdduna mooy ñoom ndax dañoo moom jàpp nañ ne àdduna bi rek moo dig dund seen intérêt yëpp fi lañ ne looloo tax luñ mën a am ci dund ak lu leen ko mën a may lu ne rek xeebuñu ko lu ne pare nañ def ko ngir ak dund xeebuñu dara jëfinu bon wu ne it pare nañ koo def ngir mën a dund looloo tax lu ne ñu mën koo toggoo fi mu ne nii ci àdduna bi ngir jàpp ne àdduna moo dig dund rek waaye sun borom nee nga leen kërug àllaaxira ga mooy dund ga dëgg foofa la wa inna daaral axirata la hiyal xayawa sun borom it fii dana wala tajidanahum ahrason naasi ala xaya ci ak dund guñ mën de am ñoom nañ dund rek looloo tax fuñ nekk it luñ leen toroxal nañ dund waaw tax ba leen suñu borom tabaaraka wa taala defee ñu gën a torox ci àdduna bi it nañ dund rek na mu ko waxee ndax bañ moyee suñu borom maye te ba léegi sax toroxte googu moo leen wéy di leen topp ndax doonte fi mu ne nii ñoo yilif àdduna bi ci ay matériel ak yu demee noonu it teewut ñoo ci gën a dox ndax nit ñi ñoom lañ gën a bañ ñuy jullit ak ñu dul jullit ñun nit ñi gën a bañ gën leen a soupçonné mooy yahudi waaw dañoo amul matériel buñ jàmmaarloo ñoo ak mënut ci ñoom dara dong waaye bëggeesu leen ndax fuñ dem fu ne ay yàqkat lañ ay yàqkat rek looloo tax dund guñ mën a am baax na lu dund ga torox boo ñëwoon fii nga jàpp leen def leen i mbaam di leen sëf sax wala nga di leen yeew ca gétt ga sax moo leen gënal nga ray leen ñoom nañ dund rek waaw ndax loolu bu dee jullit piir wala nit kuy gor piir am na yooyu dee moo ko koy gënal su la ko naree defal waaye yahut na dund rek ahrasan naasi ala xayaa daa tankiiral baat bi dund gun mag am wa mina lasina ashraku kon Yaqub mooy jàng taamaluun ñeneen ñi ci des ñëpp di jàng yaamaluun baat bi ci toppaat nga xam ne moom la ñu wuute waat ñoom qurraaw yi mooy baatub jibril qul man kaana aduwwan li jibril baatub jibril am na ñetti njàngiin moom ñett yoon la rot ci alquran mooy ñaar yi fii qul man kaana aduwwan li jibril ak man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril ñaara ngi fi ak benn ca tahrim fa inna allah huwa mawlaahu wa jibrilu ñetti barab yooyu mu rot ci alxuraan ñetti njàngin moo ci am bi ci njëkk mooy njàngin Ibnu Kasir mi ñu doon wax moom mooy jàng jabril kon jabril di fataa jiim gi di kasra raa gi benn ngi noonu jabril wuuteeg bi ñuy jàng ñun muy jibril foofu la ñu wuuteeg moom dañuy kasra beneen bi ci def di jabrail waaye boobu am na xasaf yaay kon muy nekk ñeenti njàngir jabrail di xamsa ak kisaayi ak xalaf ak Shu'ba bi nga xam ne moo am xilaaf bi Shu'ba bi ci jabrail joj da ci am xilaaf ndax day am na fu muy xasafe yaay kon loolu moo koy def ñeenti njàngir kon jabril mooy Ibnu Kasir jabrail mooy xamsa ak kisaayi ak xalaf ak Shu'ba ak jabrail beneen anamu Shu'ba ak bin xam muy jibril ñeenti njàngin yooyu mooy yi nga xamee ne mooy yi ci wér am na yeneen xaraf yoo xam ne am na yeneen langue yu ci am waaye yi mooy yi wér moom ndax baat bi baatu bu ajam la boo xamee ne ni arab yi moom buñ koy jëlee dañ koy soppi ci xeeti soppin wu ne comme ñun léeg-léeg buñ mënut baatu arab pire rek ñenn ñu nag nañ koy waxe waaye yii mooy yi ci wér ci njàngin yu wér yi ñeenti njàngin yooyu jabrail ak jibril kii nga xamee ne nii mooy Shu'ba dong mooy jàng jabrail
waaye àndaat ak Hamza ak Kisaayi ak Xalaf jàngaat Jabrail ñaari njàngin yooyu la Ibnu Kasir di jàng Jabril ñun ñuy jàng Jibril wala boog ñu ci def ñëpp di jàng Jibril kon lépp luxa la ci baat bi suñ borom tabaraka wa taala jox malaaka moom yi di Jibril nga xamee ne mooy aminul wahyi ñu waxoon fee léegi baatum Mikaayil bi ci topp wax ne moom it ci malaaka yi la moom it noonu la amee ñetti njàngin yooyu yi nga xamee ne moom lañ ci wuute mooy Mikaayil mooy lu tur ci bu ñuy wax arab noonu waaye bu ñuy jàng gis nga Mikaal la ñuy jàng ak Mikaayil bu dee Mikaal Xafs moo koy jàng ak Abu Amru ak Yaqub ñooy jàng Mikaal Naafi di jàng ak Abu Jaafar di jàng Mikaayil ñi ci des di jàng Mikaayil ñetti njàngin yooyu mooy yi nga xam ne ni moo am ci ñaari baat yi ba ñeenti njàngin Jibril bu dee Mikaayil ñetti njàngin Naafi ak Abu Jaafar Mikaayil Xafsu ak Abu Amru ak Yaqub Mikaal ala wasni Misaaq ñeneen ñi ci des ñëpp di jàng Mikaayil wala Mikaayil ñetti njàngin yooyu waa di xam moo am ci baat bi kon baat moom maanaam mi amul wuute ndax lépp aw luxa la ci boo xam ne moom la arab yi jox baat bi foofu la ñuy taxaw ci darsu bi insha allah ba ëllëg ak jàmm ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangol ñu te defal ñu tawfiq innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin